Auzubillahi mina seytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim wasalallahu ala sayyidina muhammad wasalam. Asalaamaaleykum bokki julliti bokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax ginnaaw ba ñu musul seytaane sant yàlla sunu borom julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen nuyu bu baax kenn ku mën a doon ci sa sant ak sa tur di ñaan yàlla dafa leen tawfiix di ñaanal baax na Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké sunu borom yàggal ko fi te wéral ko di siyaare nag bu baax comme niñ ko faral di waxee rek borom barab bi borom site bi muy Sëriñ Abdoulaye Ndiaye yàlla defal ko tawfiix baax mel ni daa am appel bu ñu bëgg na jàlle rek ngir leeral ci suñ mbokki jullit ak bokki deret yeeg bokki am di jàmm yi nga xam ne ni yàlla moo ñu boole ak ñoom di sant baax ñi ñuy déglu ak ñi am ci ñun yéene ñëpp di leen siyaare ndax mu mel ni mbir day demee noo xam ne ni tey leen lu mu ci mën a doon danga ko war a mën a leeral ngir ñi nga xam ne xamuñu ndaxte ñun dañoo juddu gane xàmmee bëgg ñett dañ ba kere ñuy faatu suñ boroom dañu ko bëgguloo muy jëmmi Sëñ Tuubaa ak jëmmi dëkk bi ak xasida yàlla dogalit ñu doonub jànkat dañu ñaan yàlla ba kere ñuy faatu di ko doon waaye nag foofu li ma ci bëgg a gën a mën a leeral ngir ñi nga xamante ni bii tey xamuñu mooy jàng xasida dama jaaye ma ne am ak ñàkk li ma ci amal solo mooy bëgg sëñ bi laa ciy doxe suñ boroom dogal na it tey képp koo xam ne sama vidéo bi yegg si na ci yow damay wax nga déglu ko baax xam ne man jàng xasida yàlla moo ko bëgguloo amaay nag benn baas bu tax man isaama di jàngkatub xasida amut mooy moo xam Bawol la moo xam Dakar la moo xam fu mu mën a doon yàlla gëm Sëñ Tuubaa moo tax ma di jàngkatub xasaayit te kenn ku mën a doon suñ borom mu ngi lay suturaal ba at moo jàngiwutit foo jàngutit di nga jàngi feneen te foo jàngit di nga romb foo xam ne doo ko jàng bon nag am na loo xam ne nii du jarum ñaawoo du jar leen la surtout muy bàyyi ko ci man baa muy bàyyi koo feneen jàngkat bu mu mën a doon it paas koo fanaan ba génn ko bul xelaat ne mukk ci sa àdduna mën nga ko ronowaat ëllëg ndax boo ko xelaatee rek gàtt nga xel ndax yàlla dalaa bind sa bakkan ndax xamoo ndax di nga fekkee déwénam déet bu yàlla dogalee nga fekke ko ronuwaat ko it santal sun borom te xam ne sun borom moo ko nammi noona bu sun borom dogalee nga fekke ko ronuwaatewul ko santal sun borom te xam ne sun borom moo ko nammi noona sa wërsëg moo ca jeex waaye li nga xam ne moo am solo mooy te ñu bokk mooy mbokkuk deret nañ koy rafetal te xam ne loolu rek am solo ndax jàng xasida donte lu baax la it gane nañ jamono lu yàgg te nekkuñ ci te waaye nag biñ suñ borom dogalee ñu bëgg ko ba soobu ci dañ cee yàlla ñaan yàlla nekk ba faatu ndax tey comme niñ ko bu seetlu tey sunu njëlbeen dafa metti woon tar lool waaw ndax boo xoolee ñu bëgg tey amul laaj ak tontu yooyu lañ ci sunu njëlbeen dafa metti woon lool taran lool te lépp bëgg xasida ko waral ndax daanañu dem répété ji ba ñëw parce que Sëriñ Tuubaa doom sax loo réere mais loolu lépp du tee danga koy muñ ngir lan ngir bëgg xasida da nga daan dem jàngi muy tawte ba bët set ngay boole sonn ak jafe-jafe lépp ngir bëgg xasida di aw te jamono booba taxu kon yàlla bàyyi la ndax boo amee boo amut yàlla ngi lay suturaal suñ boroom moom ñu doon suturaal nag bañ tollu fii bawuñu nag ba suñ jonni tey ji mu ngi ñuy suturaal mu ngi ñuy yiir mu ngi ñuy toppatoo moom jëmmi suñu borom ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ak xasida yi la ma dalale nag sam xel di ci dalale jàng ku dib jàngkat waru Sëñ Basiiru Mbàkke xel ko waxoon ne jàngkatub xasida bu mu mën a doon saa boo sellalee teg ko fi nga ko war a teg maanaam xasaayit da yëkkati turoo ko koy jàng di dalalum xelam di seral xolam loolu nag jàngkatu xasida bu ko xam ak baasorul la fàbbi fii yaa fi war a jàng waru fi jàng warul la fa bi ndax dafa am loo xam ne nii sunu kilifa yi dañ ko fee bàyyi jëmbat ko muy lu rafet bon man li ma war mooy muy nduróog gëma dëkk muy Ummul Xuraa gi ma nekk rafetal ci sama kémti laay kartan ndax ñoom ci rafetal yooyu la ñuy dox muy waa nduróog muy waa Tuubaa Ummul Xuraa bon man la ma war rek mooy dox ci sama kémti laay kartan la ca des nag man duma ko def benn problème ndax jàngkat bu mu mën a doon rek biir kër gi nga dëkk sax boo fi war te jàng doo fi jàng boo demoon ba
fu gën a sori ci réew mi te war faa jàng di nga fa jàng. li am solo mooy yow mi jàng mbir mu mën a doon bu amee ñu woo la ca donte dañ la caa woo di la jàngaloo soo ca jógee xoola sa bopp ak la tax ñu woo la mbir bu amee wooyu ñu la ca te dañ la ca daan woo wooyu ñu la boo ci jógee xoolaate sa bopp ak la tax wooyu ñu la lépp xool nga la ca jiitu nag mooy sa digganteeg sëñ bi nga gën ci am pas-pas gën a wàkkirlu ci sëñ Tuubaa kenn kum ci mën a doon ndaxte fi mu toll tembe tey jàng moom li mag ñi daan wax ne ku màggat ku nekk sa maas ngay maas yu doon màggat waaye nag xëse it barke ba ci boppam boo ko toppee loolu mën na la cee jural mbir nag day toll foo xam ne nii ñaari bu problème amee ka xam ak ka xamut ñëpp dañuy riir di wax te man yooyu du sama problème ndax man dëkk ba nga xamante ni bii tey falaa ganee jamono samay mag ganee fa jamono samay bokk ganee fa jamono samay doom ganee fa jamono ci lu rafet la ñuy dox jëme ci man ci lu rafet laay doxee jëme ci ñoom la ca des nag da ngay xam ne sa wërsëg fu mu néew doo ko jël te jàng dafay nekk lu yàgg te ñëwuma te danaa fi jóge lu yàgg jàng nekk fi bon nag côté bu ma ci féete ci la nga xamante ne bi mooy wàllu nit ci rafetal nañ ko def ndax ku ne xam na ne ku xool situation ni jaar ba tollu fii donte amuñu programme yu ne gaañ amuñu ci tey loo xam ne tey mu nga naan ñi lañ koy seen xam nañu ne ak bëgg rek am ci bàyyi te nag réccuguñ ko nag ndax Sëñ Tuubaa moom du tas yaakaar yi kenn ba tax na dañu gën a am yàqin ne moom la ca sum kanam mooy dàq liñ jëm te gëm nañ ko nag ndax tey wala fi naan ku def lu baax lu nekk wax ko dem na ba tey ba ay ñaling ak yoonu ñu fay dégg tem ñu baax te bu leen neexoon tey du leen ca fekk ndax nit gën nañoo jege war noo toppatoo war noo defal comme ñu waa ñaling di defale defuñ ko dañ ne nag yemale baax na waaye nag kenn mënta yemale tey àll ba nga xam ne am na matt ak àll ba amul matt ndax boo leen yemale woon bon doo dem bay taxani dem ci àll ba amul matt mënu faa jële matt bon nag ba nga jëlee matt mënu koo yemale ak ba amul matt ak loo yemale bon nag su boobaa ka nga xam ne nag moom moo lay jàppale fas yéene yow nuñ la déggee fas yéene yow nuñ la xamee kooka mënu koo yemale mukk ak ka nga xam ne jàpp la misaal mi dem na ba ci kàddu gi ma yor ni tey di ko waxe boroomam tey bu ko tegan ci yoon tey fayeeku te seet yàlla seet nga xam ne ni alal rek ko tax a jóg ay junni mën nga koo fay du la ko defal waaye yàlla ak mbokk moo tax mu def loolee bu mel ni soxna Aysa ak ñameen ñoom yàlla ak mbokk moo tax ñu di ko def léegi nag ñeneen ñi nga xamante ni bii tey yàlla ak mbokk a tax ñu am yéene jooja ba tey ñoo bokkub àtte waaye nag ka nga xam ne amul ci yéene taxaw ci bokkut ci àtte bopp ndax mbir mu ci mën a doon rek yéene ja moo ci am solo ba pare nga dox ci jëm waaye nag du tee su boobaa ka nga xamante ni bii defalu la loolee jox la programme waxul la ko lijjante loolu tax mukk la nga xam ne yàlla boone la leen ko man ma war koo sàggane ci benn kartan muy dëkkandoo ga muy mbokk ga muy xame gu yàgg ga te dafa am loo xam ne def suñ kilifa yi dañu ko fee suuxat bàyyi ko fi te xam naa ne muy samay dëkkandoo mu xuraa sama dëkkandoo nduróog duñ ko yàq te ñaanum ko yàlla yàq manit yee ca des nag àdduna moom mooy doxe noonu jàngkat moom noonu la yàgg a doxe tey kii yaa waroon a jàng fii ëllëg kii mooy jàng fii kii woo waroon a jàng fii ëllëg yooyu saa yaay jàng fii ndax bëri na programme yu ma dem di ko jàng yoo xam ne ñàkkut tey ñu fa ne woon daan jàng daan naa ànd ak jëwrin dem ba war a jàngi programme mu xëy posé man am na yoo xam ne nii ñi xamut lay jaaxal waaye man yu bëri di ma jaaxal li nga xam ne nii daal mooy li nga xam ne moom lañ war a gën a bàyyi xel surtout suñ mbokki jàngkat yi jàng kuy dem di jàngi xasida bul jël genn baas teg ko soog bul jël benn daayira teg ko soog bul jël kenn teg ko soog xañ na nag di nga teg soog nit ci ngir lan ngir nit ki bu la bëggee ba gëmew la rafetal na nga xamal ko ne mënuma laa fay nag waaye gëm naa ko waaye nag bu mu taxit mukk nga jàpp ne ko boo ma may du ma am déedéet njariñ ak lor tukkewut ci ku dul sunu boroom nit ki lay jox sax yàlla ci moom la ko jaaral ne lu jiitu ngay gane jamono sunu boroom bind na ne lii ak lii di nga ko am la nga xam ne sunu boroom nammul nga am ko ci àdduna sépp bu ñu doon dem aras ka ñëw bëgg ko it du am ndax li coow li bari moom yàlla moom mooy yàlla te kenn ku mën a doon yàlla la amal
day delluwaat ca la sëriñ Mbay Jaxate doon wax pexem yàlla moo gën pexem nit ndax fa yàllay pexe yàqkat yeggu fa. loola jàngkat bu ne foofa nga war a jëmale sa bopp comme ni ko jenn jëwriñ suñ Xaadim Géey yàlla ko yàlla fayal doon faral di wax rek loo mën a jàng di nga gis ku la dàq jàng loo tële jàngit boo yàggee coono di nga gis koo xam ne yaa koy tane. kon nag àdduna da ngay sant yàlla ci li nga xam ne nii defal na la ko ndax man fi mu ne damaa sant suñu borom ci lu bari ndax sant gi mooy fi ne damaa jàpp ne tey kenn ëppale moom ndax bala suñu borom maye boole la ci doomu aadama yi nga bokk ak yonent bi bind suñu borom defalaat la it nga dib jullit ca biir jullit yooyu suñu borom defalaat la nga dib murit ca biir murit yooyu suñu borom tànnaat la ngay doon jànkatu xasida ya ca des bu ko def problème da tax bu ko def problème yàlla suñu borom bu ko neexoon tey doo mu boole la ci way wedd ya ba pare toroxal la ci àdduna si fa nga jëm ëllëg mu toroxal la kenn du ci mën dara suñu borom suturaal la nag boole la ci way gëm yi boole la ci jullit yi ca biir jullit yooye mu boole la ci murit ya ca biir murit yooye mu boole la ci jànkati xasida yi ci biir jànkati xasida yi mu boole la ca yëkkatikat ya loole ak sant yàlla la loole yaakaar naa ne ku ko sagowut leneen lu la neex mën ko sagoo li ci des nag muy alali àdduna kenn bañu ko mais lu ñëw ci sa loxo muy kër muy oto muy lu mu mën a doon def ko muy jumtukaay boo xam ne loo téye ci sa loxo bii la mais nag xol ba moom saa buñ ko làmbee nañ cee daj Sëñ Tuubaa saa su nekk Sëñ Tuubaa nag du tas yaakaari kenn kon nag man ci sama bopp ak ku muy déglu boo gëmee ne Sëñ Tuubaa du tas yaakaari kenn programme boo jàngut bul jàpp ni nit la ko xañ jàppal ne sa wërsëg moo fa jeex mbaa boog sa wërsëg da caa ñëwagut su ko defee bu boobaa doo ñaaw ku la yàlla boole ndax mbokk alali su boroom la ku ko jokk yàlla jokk la ku ko dog yàlla dog la kon nag ya nga xamante ni bii mooy am ñu di ko niroole tey ñu ñaaw mbaa tey ñu di ko niroole tey lu isaa di jàpp ak yi déedéet man tey wax dëgg yàlla passé naa foofu ndax la tax passé naa foofu mooy 2004 ba na gëni maa ngi kim njàng 2004 ba na gëni maa ngi kim njàng toog naa ne ci ginnaaw Fallou Mbaye 10 heures ci guddi ba bët set njàngum doole du benn fan du ñaari fan ay at yooyu yaakaar naa ne ay at yu yàgg la ba suñu jonni tey jii bu dee njàngum benn roy naa ak saasam roy ab lal ju ba ci Fallou Mbaye roy naa ko ba tey ji maa ngi roy ab lal ju fëg sama fi bopp man léegi ma yàgg ci njàng te ba may topp ci ginnaaw Fallou Mbaye ak bu ma ko bàyyee def naa lu yàgg génnuma jàngi toog naa ati at génnuma jàngi te yàlla ngi may suturaal ba tey ñaali yaa ngi fa dem di jàng poroxaan sax yaa ngi fa am programme yu yaatu ba nag loolu ak sant yàlla la ak yeneen i béréb yoo xam ne ba ci Mbawar ak yooyu ak sant yàlla la ba fii ñu waxe ñu waaj programme ñariñ kon nag loolu ak sant yàlla la loola boo ca xoolee tey bul ne tey kii nii xañ na nag daa am loolu dafa rafet ci ki nga bokkal nga xam ne kii yéen a bokk dëkk mbaa yéen a bokk deret nga xewle mbir ne ko na ñëw mu jàng loolu dafa rafet dafa tekki ndax ndax kóllëre it yàlla daa bëgg ku koy sàmm mais su boobaa nag ka nga xam ne nii moom dafa sàmm kóllëre sàmm na ko mais ka sàmmut kóllëre it bu mu tax mukkit la war seen diggante yow bu ko def ndax tey man mi xañ na yàlla mën naa dogal tey la ma war sama diggante dëkk bët ak umul xuraa gi su ma ko defut it war naa ko def te su boobaa nañu comprendre xam ne yàlla du bind doomu aadama ci mat ma ne su boobaa ma comprendre feneen ndax àdduna këru jaaruwaay la mais du kër saxuwaay ay yoon la yoo xam ne saa bu nekk la nga fa def ak la nga fa wax dañu naan fii la ne woon fii la jaar fii lañ ko def fexeel ba yépp nag day yu rafet foofa la ñuy laay woo sama bopp il faut woo suñu mbokki jullit yi ak suñu mbokki deret yi nga xam ne yeneen yi amul sens xalta amul sens mooy doomu aadama boo koy bëgg ko rek te yàlla tax boo koy jàpp ko rek te yàlla tax mais fi ne koo fi jàpp ngir nii day métti bu dee suñu mbokki jànkati xasida yi ñi dañuy am na ñoo xam ne dañuy faamee bëgguñu mooy tey mën ngaa xew ñu bëgg la dem ba ca biir ñu bàyyi la sa moroom ñuy def ko ku mel noonu nag ñu mel noonu nag yow mi yàgg ci njàng la ngay def ko te yàlla tax jànkatu xasida foofu la war a ne ay jànkatu xasida bu sellal mel na nga war a mel lu bëree bëri nit la ca dugal daal li wala fi nag naan la mu saf ka ko mecca ku xam mais xasida ku ko xam la muy saf xam ne xasaayit njariñam tay la ak ëllëg
ndax jàngkatu xasida définition bi moom li war a gën a mën a doon itteem yawmal xiyaam mu bokk ci ñi nga xam ne ñuy ràmm lay doon ñi nga xam ne dañuy taxaw tey di ràmm di jàlle foofu la maanaam jàngkatu xasida foofu la bëtam war a ne doonte kër yu rafet oto bu rafet aw tur baax na mais foofu la bëtam war a gën a mën a nekk ndax jàngkatu xasida jàpp naa ne bu mel na nga war a mel ëllëg war ngaa mën a bokk ci ñi ràmm ci sa famille kër nday sa famille kër baay ba ciy jàmbur léegi loola nag maanaam tey bëgg nii dara ji ni da ko mayit waaye nag koo xam ne ay matière ku tur rek nga bëgg pour nga ràmm dana jafe ndax te nit ki li jiitu ci la muy bëgg itte ja ci gën a kawe mooy yàlla suñu borom yàlla nag na nga koy bëggee mooy looy def ko ngir yàlla looy bawit te mënta ñàkk ba ko ngir yàlla mais nag saa boo jógee ne man damay jàng xasida ngir nangam laa ci bëgg loola même boo ko ci ameet yàlla da cey génn saa boo jëlee nag mbir teg ko ngir yàlla rek leneen lu la ci mën a gaar lu la sonal jànkati xasida yu bari ci ñi ma ko war a wax leen gaar ci yenn programme yi la ko andi mooy ña nga xam ne nii dañ koo jël teg ci yàlla rek du dara du leen ci déranger